final nag mais temps bi jeex na. maa ngi nuyu sama mbokk si Kiriol parce que dañoo def lu rafet. promoteur bi dama dugal Guinéen ci làmb. xaw ma na ba xam yéen a ngi gis image yi. classe bi Guinéen yëpp ñu ngi def live pour mun a mobiliser jàpp si combat bi. ko nafa la mën teeña parentis tuudu ki ngi seedu fii ju Guinée sox na como boos ngoye ma ne rek bono mobiliser pa judang dia Vincent Cigaja nafa la boos bo pidi pa mi ba ngaañee lootu contente ba tuudu fii ju Guinée si sox merci macha allah. commandant Sicap Mbao ñu ngi lay jërëjëfal bu baax Moustapha Faye ci open press bi ñu ngi Ibrahima Thiam borom Dubaay ak kan Gassama bu Pastef Sores 2 mi ngi lay béggee bu baax waa Liberté extension Tafa Junior mi ngi leen di wooyee ñëpp macha allah ñu dem ci combat bi stop mbokk yi armée moo koy bëree ak Talfa mooy combat spécial bi balaa ñoo dem ci grand combat. bismillah ñu bàyyi la nga nuyoog waa àddina mbokk yi combat bi mooy combat spécial bi sama gars yi ñu ngi leen di nuyu armée bismillah waa aca waay gars yi ci temps la ñuy liggéey s'il vous plaît auzu billah bismillah inna wal yàlla bismillah tawakkaltu ala la laa xawla wala quwwata illa billah Modou ñu ngi lay nuyu di la siyaare di nuyu suñu père Moustapha Gueye suñu père Bombardier ak assistance bi fi teew yëpp rawatuma suma xarit yi ma àndal ku mel ni général Malika. Talfa jàkkaarloo caméra bi. Double Jagle. moom. ak mboolem kuy bëgg armée rek maa ngi lay nuyu di la siyaare. di la ñaanal jàmm di sàkku ci yow nga ñaanal ma jàmm. macha allah seen combat yéen ngeen ni ko supporter day am billet Makka ci yéen ñaar yéen ngeen ko. waaw loolu sas bi waa yëmbal nga koy wax kon. ak waa am na lu ma la yóbbante woon. yóbbante bi gars yi nee nañ jot nañ ci. xam nañ ni làmb bi làmb gox la. acca Talfa bismillah moo di wax bismillah auzubillah ina wax ni yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraam maam Cheikh Aram Fall Lamp jaaraam maam Cheikh Aram Fall Lamp di nuyu ñu fi toog ñëpp ku mel sama papa Bombardier yow Modou Mbaye sama ndiyaay xam nga Abdoulaye Ndiaye sama papa xam nga Jackson ak mbëri fi teew yëpp maa leen ziar di leen bëgge waaw di nuyu mboor yëpp nag waaw ak waa Palen quoi fi ma bokk ak waa Cambérène ci mobilisation bi ku gagné mobilisation am billet Makka loo si wax yow loolu maara bi moo ko fa am ni yaa ko fa am yow waaw man maay borom réew mi déggoo loolu xam foo ne léegi le 27 la combat bi am na lu ñu waxante woon bii passé yéen a ngi ci loolu ba léegi armée li nga waxoon ba léegi yaa ngi si kii li ma ko waxoon rek laa koy wax maa ko mën fuuf wax ju bari moo ko boole ci làmb ji mbër zéro palmarès Talfa maanaam dafa xamul quoi dañu xamul bari na wax boobu rek laay wax tëj wax ji dafa xamul ñi la daan ñëpp boo leen déggoo lu ma la wax ma jaar seen kaw déggoo lu ma la ñu ma daan amaana borom bee dogal ñu daan mais ñooñu ñëpp maa leen man borom bee dogal ñu daan la nag waaw moo tax man nangu dogal bi nag ma daan la incha allah dama lay duma dama lay daan dama lay noox ba pare daan la bu soobee suñu taw déggoo lu ma la wax ban respect yow ñu boole ñu nga am respect yow buñ ma waxoon ma fekkal sa gaal door la béskaat nga am ma luy loolu dañ bokku taalibe la ñun duñ def loolu duñ jëfandikoo loolu lan laay gilli lan laay gilli da ngay wax lan laay gilli parlons sport lan laay gilli góor day dëgër góor day dëgër balay noq loolu waa normal dañu la góor day dëgër góor day dëgër yàlla affaire bu taalibe dëgg la affaire buur la dëgg la dañu ma dëggal léegi ma taxaw déedéet yéen ñaar ñëpp ay champion ngeen yéen ñaar ñëpp ay champion ngeen déedéet waay bu leen def loolu non waay bu leen def loolu waay bu kenn ñëw ci ginnaaw aja Père Thiam signature boobu jeex na jërëjëf aja récupéré ma micro yi nañ jël micro yi boobu sax na ba pare waaw boobu moom neex na ba pare nañ jàll ci beneen
oui jàkkaarloo bi mbokk yi seen toog leen gars yi yéen aju leen kenn noppi leen problème yi yéen a ko andi ñëpp a ngi dóor a dara fekku leen c'est bon jeex leen yéen sanctionné wu leen kenn lamb ji moom jarul wax tos sama nijaay loolu laa leen jàpp arrêté ko CNG moo sanctionné wul loolu du yoon non arrêté ko loolu jël sa responsabilité on n'arrête arrêté pas. ko On arrange les choses. yéen war a aj mbëri di dóore mais CNG day arrêté dinaa la ko waxal inshallah aja toog Maam Cheikh ñoo xarit loo. waaw ku am kóllëre. nit ku baax laa bi kay. day fàttali toogee ba ci yàgg ni ma aas. nee na alal bay day ñëw. armée ngi noonu. armée Ibou Afia armée moo ngemb bu xonk bi. ndeysaan. Ibou Afia moo ngemb bu ñuul bi. ndeysaan. ndeysaan Moussa ngi. Moussa, tu vas nous parler de la lutte sénégalaise aujourd'hui. Parce qu'il y a des étrangers qui veulent savoir c'est quoi la lutte, hein, les techniques, la culture. Père. Armée jël na tàgg ba. Ibou Afia bañ na. Armée daan na ko. ma gis da nga daan ba pare jooy la waral loolu. waaw parce que wallahi fii du sama place. bilaa xam naa ko. mënuma tegale 10 victoires. Modou Mbaye Talfa na tey trop. Talfa à droite mbokk yi Mbaye Tine à gauche. Talfa li baaxul. attention Talfa daw na xeexi moom Mbaye Tine. Mbaye Tine xeex na ak Talfa attention. ñu ngi xeex ñaar ñi ngi xeex. Talfa Mbaye Tine attention Talfa daw na jël Mbaye Tine. xam naa fa la ni mujj. Talfa jël na tànku Mbaye Tine la ilaha illallah bàyyi na ko min ci ndigg la. lu fi am foofu Talfa Mbaye Tine da koy tege 16am. mot lay doon wala luy doon. attention Talfa Mbaye Tine la. waxoon naa la dañuy bëri Modou Mbaye. combat bi du yomb. Modou Mbaye waxoon naa la dañuy bëri Modou Mbaye. Talfa ndekete songu kat la yow. songu kat la waaye ki muy bëri tànk la. la ilaha illallah. Modou Mbaye waxoon naa la te combat bi songu jeexalu ko. songu jeexalu ko de. déedéet Modou Mbaye. déedéet songu jeexalu ko. oh Talfa attention Talfa demaat àggaan na fa mu nekkoon. la ilaha illallah. oh Talfa Mbaye Tine mi ngi bëree. Talfa mi ngi bëree Mbaye Tine bëree bu rëy mi ngi koy imposer li mu indi. waaye Mbaye Tine bañ na Talfa daan na la ilaha illallah. Talfa daan na Mbaye Tine moo ko def moo ko bëri. Talfa daan na Mbaye Tine. il l'a cherché. Talfa daan na Mbaye Tine. moo ko wuti am na ko. Talfa daan na Mbaye Tine. moom moo dem wuti ko. te waxoon na code signature bi. la ilaha illallah. nee na ko Mbaye Tine foo nekk dinaa la. ay mbokk yi la ilaha illallah e combat bi day gaaw bi su Thiam production la ilaha illallah war na ko ndomba Talfa war na ko ndomba la ilaha illallah Soko bu Ndaw bañ na Talfa ak Soko bu Ndaw wër ndomba fan la yegg Soko bu Ndaw fan la yegg waaw paa bi génn na ci la ilaha illallah xale bi génn na ci lii paa bi ndeysaan Talfa ak Soko bu Ndaw ndeysaan ñoom ñaar ànd nañu rëpp dañuy jógaat wala ndeysaan la ilaha illallah Talfa daan na ko Soko bu Ndaw Talfa daan na Soko bu Ndaw ndeysaan Talfa daan na Soko bu Ndaw waaw
lamb dafa neex lamb dafa neex léeg-léeg ñun suñu yaram day tàng makat yaa ngi nii tooñ ma tuuti ma jaxase la fii yow na nga xam ne nag maa ngi yow moom du yomb maa ngi yow waa baax na wóol ñi lay jàppale waaw parce que nag wax dëgg yàlla ci temps la ñuy liggéey te CNG mi ngi gis lépp waaw CNG gis nañ lépp on a tout vu waaw mais waaw ok amul signature bu jege CNG li sooral ba mu génn affaire bi dafa réew dañuy dóor ñu xam ne lamb ji dafa am dóor maa ci lii dañuy tux sooga man dama leen naan bàyyi leen loolu gën leen a mën a jëf fukki junni yoon gis nga yi ñuy def nii amul ci lamb de gars yi xoolal génnaat nañ télé bi Galadio génnaat na télé bi waa dina parce que nii nii waa ok c'est bon yéen ñaan ñëpp waaye yow déglul waa mais déglul yéen ñaan ñëpp li ngeen def c'est pas sportif boo leen bëggee dégg-dégg ñun yéen a ngi nii toj suñu écran télé suñu retour baa ngi ne ngeen toj yii dafa rafetul nekkal guñu télé de nekkuñu direct de on est nii ensemble lii dafa rafetul mais nag Modou lii moom li ma la ci wax rek mooy yaxoon naa ko caama ngi toog lii dafay loo xamante ni nii mën na ñaax commencé ba léegi bépp mbër bu fi xeex dara fekku la ci il faut qu'on se dise la vérité dara ay avertissement da nga fi am waaw avertissement kese léegi loolu après mujj fenn ko fan lay mujj waaw léegi damay léegi li ñuy ñaan mooy jël leen seen responsabilité dañ maa daan ma ñu dóor ma ñu boole si dagg samay 600 000 lii te man lañ dóor daam bu ñu ma waxuñu si léegi avec lii ñu amu lii du fii lañ koy réglé léegi waaw non li ngay wax dëgg la xoolal booy yóbbu fit waaw bàyyi kañam 0 bëri bàyyi ñu àggale armée bàyyi ñu àggale yéen ñaa ñëpp li waru leen Talfa bàyyi mu àggale waaw non léegi yéen ñaa ñëpp ok merci chef ñoom ñaa mën nañ dem non di ngeen dem dellu seen place parce que yéen respecté wu leen ma man nii wax arrêté leen nañ wàcc podium bi rek garaaw Talfa nañ dem ñu àggale bi garaawul bàyyi mu dem général jël ko ngeen dem non buñ demandoo chef na kenn ki dem ba pare demal armée garaawul bàyyi noonu demal Talfa toog non chef na kii toog ba kee dem na kii toog na kenn ki toog kenn ki dem non Talfa demal Talfa demal toog ma lire Talfa kaay demal toog naa ko lire non Talfa kaay Talfa na dem c'est bon toog bàyyi mu dem c'est bon merci chef waa kon nañ toog Modou c'est bon jëlal ñaar champion ñu dem Bombardier Karajo da ngay xeex ba pare seen seedu aj kenn waaye s'il vous plaît waay nag ñu jeexal lii nag mu jeex déglu leen voilà jërëjëf jeex na léegi jërëjëf nag moom xamal ne Karajo boo duggee def ma signe sama oreillette ma dégg la Moustapha mbër bi day def dégâts kenn sax ko dara